أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابهم جميع الأمة ومن تبعهم بإحسانهم إلى يوم الدين. xëy na li ñuy waxtaane rek mooy li ñu xutba tey ci jumaa ji muy préparation koor. yàlla subhanahu wa taala alquran dafa ñëw am ay kàddu yu yàlla wax ak ñun ci mbirum koor. soo demee ci sourate Baqara di ko commencé ci laaya téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñett ba ci téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom ca la yàlla subhanahu wa taala di wax ñun ci mbirum koor. su ko defee ñun baax nañu waxtaane ko balaa koor gee egsi comme que jege si na. yàlla subhanahu wa taala maa ngi ci naan yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaqun ayyaman maadudat man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin uxar wa ala allazina yutiqunahu fidyatun taamu miskin fa man tatawaa xayrun fa huwa xayrun lahu wa an tasuumu xayrun lakum in kuntum taalamun. shahru ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinatin min alhuda walfurqan fa man shahida minkum ash-shahra falyasum man kaana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin uxar yuridu llahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra wa litukmilu al-idda wa litukabbiru llaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. ay yi ma jàng yàlla subhanahu wa taala ci lay wax ak ñun dañ ci leeral lam njëkk a wax ak ñun ci aay bi mooy mbirum koor def naa ko muy farata ci yéen xeetu Muhammad comme ni ma ko def woon mu nekkoon farata ci xeet yi leen jiitu woon. ni ma ko defee mooy dama ko boole ci liñ tuddee ponki islaam bu juróom yi téye islaam moom benn la ci. yàlla subhanahu wa taala ni ponk la, jëñ la, piye la, yi téye islaam ba islaam du daanu juróom la, moom benn la ci. yàlla subhanahu wa taala daf ñu teel waral foofu wane ni daf ko farataal ci ñun. kon ku ko deful na xam ni islaamam des na bu métti. yàlla subhanahu wa taala mi ngi ci leeral ni li tax mu def ko muy farata ci ñi jiitu xeetu Muhammad ba noppi def ko muy farata ci xeetu Muhammad nee na ngir ñu am liñ tuddee ak taqwa ragal yàlla. ndax àjjana kenn du fa dugg te amoo taqwa mooy caabi àjjana. pour nga am nag taqwa boobu li ci gën a gaaw yàlla subhanahu wa taala nee na mooy koor gi soo ko defee dëggu na ni di nga am taqwa te soo amee taqwa dëggu na ni ñiy dugg àjjana yoo ci ngay bokk. yàlla subhanahu wa taala soriwul mu commencé ni ayaman maadudaat moo ne koor gi métti lu ma ko ndax ay fan yu néew la ñun mën a compter ci baaraam. nee na at mi yëpp benn weer la ci tànn, weer wi yëpp bëccëg bi rek la ci tànn. nee na mu nekk loo xam ne lu néew la ci at mi yëpp benn weer la ci tànn te weer wi yëpp genn wàll gi la parce que bëccëg bi rek la. yàlla subhanahu ne ay yaman maadudaat ay fan yu néew la ñun mën na lim ci ay baaraam. ñaar fukki fan ak juróom-ñeent rek mu jeex wala gën jàbbari fanweeri fan mu jeex. kooku yàlla subhanahu wa taala mi ñu koy junj pour ñu góorgóorlu ci yàlla subhanahu wa taala continue di ñu leeral ni su ma nee bële weer wi bëccëg bi yëpp bu leen lekk bu leen naan bu leen seeg seeni soxna. yàlla subhanahu wa taala nee na defu ko ngir mbugal ñu waaye daf ko def mu nekk suñ maslaa, dafa nekk mu suñ intérêt. daf ko def pour ñu gaaw a jot liñ tuddee ragal yàlla te ragal yàlla mooy li nga xam ni
ku la raw ci la rawee ci islaam inna akramakum indallahi atqaakum ki gën a tedd ci yéen mooy ki gën a ragal yàlla ci yéen mu ni déet mi ngoog yàlla subhaanahu wa taala noonu la wax ngi jégalu ci dog-dog bi ni pour ñu mën a am ragal yàlla soo ko amee rek sauvé ko nee na nag islaam ku la ci raw la ci yére raw la ci xam-xam ci ragal yàlla la raw yàlla subhaanahu wa taala ci aay yi nga xam ne moom lañ jot a wax nee na ñi nga xam ne koor gi jafe na ci ñoom ndax dañoo nekk ci yoonu tukki koor gi jafe na ci ñoom ndax dañoo feebar koor gi jafe na ci ñoom ndax dañuy nàmpal koor gi jafe na ci ñoom ndax dañoo ëmb koor gi dafa jafe maanaam ñi nga xam ne am nañ ngànt yàlla subhaanahu wa taala nee na fa iddatun min ayaamin uxar lebal naa leen ko ngir ñu lekk nañ ci koor gi ba yeneen i bis su demee nag ba loola teggeeku leen yàlla subhaanahu wa taala nee nañ nañ ko fay nag nañ ko fay mi ngoog yàlla subhaanahu wa taala nee daf leen ko lebal waaye ñi nga xamee ni ñoom la ko lebal dañ ko gën a leeralaat yàlla nee na dama ko leble ñaar rek laa ko may te laaj leen nag tuuti ñaar mooy ki nga xamee ni feebar bi nga xamee ni dafa tëwër nga xam ni feebar bi mayu ko mu oor te tënaa wér kooku moom dinaa ko may mu bañ koo fay nee na màggat gi nga xamee ni itam attanul koor gi dinaa ko may waaye su dul ñooñu nag su fekkee nga xam ne kii tukki la bis bu ko tukki bi wàccee balaa koor gee ñëwaat na ko fay su fekkee ki nga xamee ni dafa feebar boo xam ni mi ngi faju su fekkee wér na su paree su koor gi passé na ko fay ki nga xam ni dafa doon nàmpal ragal ni mun na jeexital ci xale bi wala mu jeexital ci moom may naa ko mu dog waaye na ko fay ki nga xam ni dafa jigéen la doon gis règle ci biir koor gi liñ ci jot dog dama nee na moo sañ na lekk sañ na waaye su koor gi passé na ko fay ñooñu moom daf leen ko lebal di leen ci fayeeku waaye su dul loolu dañ ko war a fay yàlla subhaanahu wa taala ni ñaar rek laa ko mayut mooy ñi nga xamee ni dañoo feebar boo xam ne kenn yaakaaru ni dina wér te mënuñ ko boole koor ak ñi nga xamee ni dañoo màggat lool ba attuñ koor gi yàlla nee na ñaar ñi ñoom maa ngi leen di sas rek fu ñu demee ba ngoon jot nañ jël liñ tuddee muut wala ñaari muut ñu sarax ko ñoo xam ni ay miskin lañ ñu seen loxo jotul seen ginnaaw na jël libaru ceeb wala libaru dugub wala libaru tàndarma mu jox ko ñoo xam ni mën nañ ko jëfandikoo loolu la mu ne ñooñu moom baal naa leen ko suñ defee loolu baal naa leen ko ñoom ñaar duñ ko fayaat su ko defee yàlla subhaanahu wa taala mu ne nag gis nga ñi nga xam ni du ñaar ñooñu nga xam ne dañoo màggat ba mënatuñ koo attuñ koor gi te itam nekkul feebar boo xam ne yaakaar ni dina wér ñeneen ñi ci des ku dul ki gis deret règle wala règle muy mbërëg wala boog gësin muy dafa wasi noonu doon gis ñaar ñooñu bokkuñ waaye ñii ci des nga xam ni dafa feebar rek feebar bu simple wala dafa tukki woon yàlla subhaanahu wa taala nee na su fekkee mën nañ boole tukki bi ak koor moo gën ci ñoom su fekkee feebar bu ndaw la ñëw boole feebar bi ak koor gi moo gën ci ñoom nee na nag su fekkee nga xam ne xamoon nañ li ci ginnaaw te mooy xam ni koor gi moo gën kon dinañ risqué or wa an tasuumu xayrun lakum
in kuntum taalamu yàlla nag ne su fekkoon xamoon ngeen li ci ginnaaw waaye xamu leen ko foofu la yàlla subhanahu wa taala wax ni kon li ñu xamul nañu ci mosal tuuti rek yàlla subhanahu wa taala ni koor dafa am ay njëriñ yoo xam ni su la xasee rëcc da nga ko dul gaaw a dabaat ndax koor gi njub la ci nit ñi hudan linnaas wa bayyinatin minal huda wal furqaan noonu la ko alxuraan di wax hudan linnaas wa bayyinatin minal furqaan wa bayyinatin minal huda wal furqaan yàlla subhanahu wa taala ne hudan linnaas koor gi njub la ci nit ñi daf lay jubal yow mi oor góorgóorlu ba weeru koor ñëw rek nga oor topp koor gi bañ ni weeru jeex na tey nga ori yàlla subhanahu wa taala nee na teg nga ci yoonu njub boo xam ni kenn mënul te nga dugg àjjana te yow mi def loolu am na àjjana juñ tuddee baabu rayaan bis suñ ko ubbee àjjana ñi doon oor kese ñoo fay dugg ndax benn àjjana la joo xam ne àjjana spécial la su fekkoon da nga fi tukki ci avion mën nañu wax première classe maanaam àjjana la joo xam ne ku nekk bëggoon na faa dugg waaye dañ leen di segg ñi doon oor rek la fa yàlla di ubbil bunt bi ñu dugg ci boobu façon àjjana moo tax hudan linnaas njub la boo xam ni dafay jubal nit ki ba mu correct ba suñ demee mu dugg àjjana sans problème wa bayyinatin minal huda waaye koor it daf lay orienté ci wàllu yoonu njub ndax ni mu lay orienté mooy dina fexe ba mel ni ku ni la yow mi doon tux bëccëg bi yëpp bul tux yow mi nga xamee ni foo lekke woon dootoo mënati liggéey da ngay lekkee doole sa lekk arrêté ko yow mi nga xamee ni sa yoon ci yàlla may na la mais xamoo woon nu xiif mel na nga xiif tuuti nga xool daf koor gi daf lay orienté di la leeralal ay yoo xam ne yow bàyyi woo ko woon xel wa bayyinaatin minal hudaa daf lay leeralal ay yoonu njub yoo xam ni mën nga fa jaare bàyyi cigarette su fekkoon tuxkat nga bàyyi sàngar su fekkoon tuxkat nga bàyyi naan attaaya nga xam ne doon métti sa kii wala café nga xam ne doon la mën yooyu daf lay leeralal yoon woo xam ne soo ci jaaree mën nga tegu ci njub yu ndaw ñoon yi nga xam ne moo la doon gàllankoor nga génn ci waaye yàlla ne wal furqaan koor it occasion la pour ñu mun ci ràññee ñu mun a teqale ñi nga xam ne ñoo nekk ci caaxaan ak ñi nekk ci dëgg ndax ñi nekk ci caaxaan duñ mun a muñ or gi ba mu jeex mën nañu or juróomi fan fukki fan ak juróom mais après dootu ko mën a continuer parce que yàlla taxul waaye ñi nga xam ne nag ñoom ñoo tegu ci yoonu njub ñoom dañ koy or ba koor ga jeex su ko defee koo weeru koor nga romb nit mu dugg ci restaurant nga romb nit muy toog nga da ngay xam ne kii ci ahlu baatil la bokk caaxaankat yi kon koor moo gën a gaaw mën a wane koo xam ne mi ngi teg tànkam ci yoonu njub ak ki nga xam ne tegul tànkam ci yoonu njub ñi tegul seen tànk ci yoonu njub mënu ñëw muñ koor gi ba mu jeex tàkk waaye nag ñi teg seen tànk ci yoonu njub toujours macha allah ñoom dañuy or ba mu jeex tàkk wal furqaan loolu mooy furqaan mooy teqali dëgg ak lu dul dëgg su ko defee yàlla subhanahu wa taala mi ngoog noonu la ñëwee di ñuy nettali mbirum koor gi su ko defee dañuy gis ne yàlla subhanahu wa taala mi ngi ñuy wan nag ni koor gi mi ngi commencé ci njëlbeenu weeru koor nee na nag fi muy commencé mooy ñu gis ko ak bët nee na ki ko gis ak bët kooram taxaw na ki ko gisal ak bët su fekkee na ko gis ak bët kooram taxaw na fa man shahida minkum shahra falyasum fa man shahida minkum shahra koo xam ne assisté na weer bi ba teg ko bët wala assisté na weer bi parce que dégg na ko ci ngóolu nee na koor ga taxaw na ndax kenn doy na ci wala il faut ñaar wala il faut ñett kooku xëy na benn yoon lañ ciy dugg
leeral ko waaye ci gàttal fiq li mu wax mooy ñaar ñu maandu su ko defee nag kon su fekkee li mooy problème bi ñaar ñu maandu suñ ko gisee na ñëpp or ñaar ñu maandu suñ ko gisee na ñëpp or kon pourquoi lu tax problème mu koor ak problème koor yi nekk ci biir Sénégal question la dañ ni ñaar ñu maandu xanaa boog ñi or dañoo wóoluwul ñi wax ndax natt nañ ko ndax mesures yi nga xam ni moom la maandu laaj ñoom dañ ko remplirul wala seen xel daf ci dalul wala nu mu demee lan moo tax ñii di or ñii duñu or ndax dañoo wóolantewul ndax argument yi daa des yooyu du suñu domaine tey waaye en tout cas yàlla subhanahu wa taala nee na weer bi daal suñ ko gisee or taxaw na weer bi suñ ko gisee or ba jeex na fa man shahida minkumu shahra falyasum yàlla subhanahu wa taala dellusiwaat ci lim jotoon wax ci kaw moo ne fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayamin uxra koo xam ne dafa nekkoon ci voyage wala boog mu feebaroon wala boog mu doon nàmpal ragal ni su continuer ak koor gi day métti ci moom wala day métti ci xale bi wala boog nga xam ne dafa ëmb tàngaay bi ak xiif beeg kii bi mun na jeexital ci doom ji ci biir bi wala ci moom ci boppam wala nga xam ni feebar bi dafa yàlla subhanahu wa taala ni wala dafay gis règle wala dafa aussi noonu deret ji di génn wala boog dafa màggat yàlla subhanahu wa taala ni yii ma wax yëpp su dalee nit bu mu rey boppam baal naa ko na bañ a oor ci weeru koor bi waaye nag ñi nga xamee ni gisuñ gisin kii gis règle même su ooree daf koy fayat parce que amul droit or ki nga xam ne dafa ma te mooy ki gis règle ki aussi nit di gis rek amul droit or kooku su yàlla naan nga or moo gën ñoom bokkuñ ci ki feebar ba att na ko it bokk ci ki nga xam ne dafa feebar boo xam ne yaakaaruñu wér parce que ni muy demee moom moo tax ñooñu bokkuñ ci waaye ki nga xam ne dafa tukki bu simple nga xam ne koor gi du ko gaañ bu baax yàlla nee na mu or moo gën ki nga xam ne dafa feebar bu ndaw boo xam ni xëy na feebar bi taxul mu garaaw lool mu or moo gën yàlla subhanahu wa taala ne ñii ma wax ni ñi ma mujj wax fa iddatun min ayamin uxra fa iddatun nañ lim fan yooyu ñu leb min ayamin uxar yóbbu ko ci yeneen bis su koor gi paase mu ne nag wali tukmilu al iddata nañ matal lim ba su fekkee juróom fan nga leboon fayal juróomi fan su dee juróom-ñaari fan fayal juróom-ñaari fan su dee fukki fan fayal fukki fan te xam ne fay boobu mi ngi mel ni yaa ngi ci biir weeru koor yàlla nee na dama la ko fayeeku dama la ko lebaloon koor gi paase na nee na fay ko wala tukmilul iddata na ngeen matal lim bi yàlla subhanahu wa taala ni war na ci ki ma commencé koor li tukmilu na matal al iddata limu weer wi amoo droit lim fukki fan bàyyi amoo droit or fukki fan ak juróom bàyyi amoo droit or ñaar fukki fan bàyyi mais soo xasee ba nekk jullit ba or weer wi yëpp la engagé yàlla subhanahu wa taala nee na wala tukmilul idda matal leen lim bi soo ko matalul nag na nga xam ne yow caaxaankat la ma ne ndaw sénégalais yu bëri yoo xam ni seen koor ndekete dañuy caaxaan nii la ko yàlla di lime xam ni ci nit ñi dina ci am ñoo xam ne parewuñ mukk pour weeru koor bi ñëw ñoo or ko ba mu jeex mi ngoog su ko defee yàlla subhanahu wa taala nii la ñëwee di ñu leeralal nan la koor ñëwee ci ñun mu ni du lu ñuy saalit koor njëkkewul ci yéen te du ndax ñi leen jiitu woon ñëpp defoon nañ ko waaye koor fonk leen ko ndax yittey islaam ci la bokk koor fonk leen ko ndax ya ci nekk ci ay yiw koor ñëwul pour mbugal leen mais dafa ñëw pour may leen chance ngeen am ragal yàlla ku ci gis ni koor gi mën na koo gaañ man baal naa ko waaye su paasee na ko fay ñi ko mënul fay teg naa leen na ñuy saraxe waxtu boo xamee ni ngoon jot na yàlla subhanahu wa taala nii la ñu ko limalee ni mu ko waxee léegi ba mu jeex tàkk bi mu paree mu ne wali tukkabirullah ala ma hadakum xanaa nag doy jot na wali tukkabirullah xanaa jot na ngeen màggal yàlla nag
ngeen ni ëskay yàlla kenn du moom ala ma hadakum ngir lim leen wan yoonu njub boo xam ni lum la teg la mu nekk lu ndaw loo xam ne ay fan la at mi yëpp te yàlla subhanahu wa taala ni paye mooy àjjana mu ni su noppi woon mënoon na xaar ba nga ñëw mu bëggal leen ci waaye détaillé nañu ko nee na kon war nañ ko màggal te mooy dëgg mu ni wala alakum te yaakaar naa ni war na ci yéen tashkuru na ngeen gërëm ko sant ko parce que lii mën na ko fi fekk du war ko def ci yàlla mu ñëw di ñu détaillé di ñu leeralal li far fos détail bi yëpp la mënoon na ni or leen rek taxaw duñ xam li ñuy or duñ xam li ñuy oore nga xam ni loo or soo ñëwee mën la doy na wala doyut waaye yàlla nee na dama la koy faram fàcceel génne la weer wi génne la fan yi génne la sart yi wan la li nga xam ni moom nga ci nar a am lii mooy première partie su neexee yàlla suba ak jàmm ñu ñëw ci deuxième partie su ko defee waxtaan ko indi historique bi ak yi nga xam ne moo la mësu ci biir koor kon fii dañuy jeexale ñu ñaan ne allahumma ya nuura samawati wal ard ya imaada samawati wal ard ya jabbaar samawati wal ard ya dayyaana samawati wal ard ya waarisa samawati wal ard ya malika samawati wal ard ya azima samawati wal ard ya alima samawati wal ard ya qayyuma samawati wal ard ya rahman الدنيا ورحيم الآخرة فاقبل توبتنا وارحم ضعف قوتنا واغفر خطيئاتنا واقبل معذرتنا واجعل لنا من كل خير نصيبا وإلى كل خير سبيلا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. الله أكبر الله Khamsadine TV Gandiaye, la voix de l'islam. La voix de l'islam. Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine. Elle s'engraine. Khamsadine TV Gandiaye, batuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Khamsadine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam.